vendredi la ma convoqué en réalité daa bëggoon ma passer tabaski en garde à vue parce que xam ngeen ne samedi lañ tabaski ki ma woo ci s'appelle lieutenant Sagna mu ne ma dañ laa soxla dig ma ne ko y a pas de problème ñaar yëf rek laa bëgg nga xam nga defal ma ko un nga yónnee ma convocation bi deux nga wax ma li ngeen may doyee li may doyee moom mu wax ma ko au téléphone mu ne ma waaw ay déclaration yoo def ma ne ko baax na léegi maa ngi déglu maa ngi xaar convocation mu toog ba ma toog sama kër ba 15h50 am ñu ma soxla woon ma jóg dem bi maa ngi foofu mu woo ma ne ko may naa la yaari yëf bu la neexee agent bi nga yónni mu ñëw fekk ma fi ma nekk ñu ànd dem deux bu la neexee nga yónnee ma ko par WhatsApp ma ñëw mu toogub diir daal di ma waat noonu nañ ko bàyyi ba mardi c'est que Ibrahima Ndoye bu xamoon sama digganteeg tabaski du jéem sax di dëkk ngir dugal ma garde à vue ci bisu tabaski dafa naa li bokk na ci li Sénégalais war a noppalu mooy tabaski doon nañ ci trop trop alors donc bi ñu donc mu ne ma xaar ba mardi ma dem ñu woo ma 10 heures fa la ma defe naa 8 heures 9 heures dem fa la ma fekk ma ñëw toog ànd ak sama rak xam naa mu jaawal defe def avocat la mu commencé tëral di lire liñ may toppee mooy phrase li ma wax fi sànq moom lañ transcrire waaye wallahi nasim bi mu waxee ba pare dama rus dama am kersa mon pays le Sénégal quelqu'un qui défend la République le protocole de la République les usages républicains ñu di ko convoqué di ko reproché loolu mu wax ba pare ma ne ko noo kii sama rakk la du avocat bi xaaral avocat bi ñëw donc tuuti El Hadj Diouf ñëw maître El Hadj Diouf foofu nag dama bëgg taxaw foofu remercier mes avocats maître El Hadj Diouf d'abord parce que ñoom ils ont le droit d'aînesse dañ ko respecté d'abord je commence par maître El Hadji Amadou Sall moom Amadou Sall boo xamee yàgg na on a été au RND on s'est croisé au PDS ama ma di ko fa bàyyi fu mu dëkk ci Ndakaaru rek xam naa ko suma xarit la lu ma xewle moo ciy jiitu maa ngi koy félicité di ko gërëm di ci teg maître El Hadj Diouf El Hadj 1987 laa ko xam dans l'espace universitaire mu bokkoon ci responsable de la CED de la faculté de droit di combattant booba li ni rek lañ daan wax kenn daa wax El Hadj Diouf moom itam maa ngi koy gërëm ci déwumam ak disponibilité am di gërëm it maître Oumar Youm sama rakk la moom bokk naa ci ñi ko doon labat ngir mu ñëw APR ndax boobu peut-être la bokk donc suma xarit bu yàgg la suma rakk la maître Antoine Mbengue c'est vrai qu'on a fait on était à l'APR en même temps mais ki ma xamal léegi moom c'est un camarade syndicaliste boo xam ne moo nekkoon le secrétaire général du syndicat moo ma xamal moom itam wax dëgg yàlla muy nit ku baax maa ngi koy gërëm donc maa ngi gërëm avocat yépp di gërëm nag sénégalais yépp nag ci cofeel gi di jéggalu nag ci li ma ne leen bu leen ma kenn seet c'est que procès bii pour man du procès c'est une prise d'otage man nag dama du nangu ñu jël ma en otage may bàyyi samay bokk ak samay xarit ñuy dem ci sama ravisseur di ko laaj pour ñu seet si ma gis nga bu ma doon dee rëbës nit du ma tiim du jabar du doom du xarit parce que la ma fa yóbbu du c'est une escroquerie judiciaire kon bi nga xamee ne donc enquête nañ ma ba pare question yi léeg-léeg damay jàpp waaye day poser question yoo xam ne dama naa ko lii du question c'est un réquisitoire mu dem procureur soppi ko ñu dem ba ca fin ba ñu indi ab définition guñaafiye li guñaafiye tekki lépp ñu indi ko lañ ca xam ñoom
wax ba pare ma ne ko moo moo vous êtes malhonnête parce que nag quand même xam nga la synonymie la fonction de la synonymie mooy ça permet de donner à un mot plusieurs emplois parce que les mots n'ont pas de sens or boo dégloo ba may wax xamuñu dara rek la mën a teg ci li ma doon wax waaye wax Bassirou Diomaye Faye xamul dara nag loolu nag du offensé ko moom moo ko wax moo ne xamul dara bañ ko laajee ne ko ban livre nga jëkk a lire mu ne comment se faire des amis ah comment se faire des amis comment se faire des amis atta buy wax boo ko dee dégg da nga xam ne kii culture bi soriwul xam naa ne droit fiscal rek la war a xam droit fiscal et puis ñëpp ñi ko seetaan keroog bi mu toogee ak Trump te Sénégal di seen yitte am nañ gàcca nga toog ak la première puissance du monde amoo loo koy wax lu dul naa ko nañ terrain de golf na ko jox commune nu joxe ñaaw de waaye tubaab moom bu mu fa jegee terrain de golf bi muy jox Trump regardez-moi ça nga nekk président d'un pays un jeune toog ak la première puissance du monde amoo loo koy wax lu dul naa ko terrain de golf waaye nag liñ ma jàppe mu sell mi moom te tëj na làmb ji nee na ko moto président de la république mais li am solo nag mooy Ousmane Sonko li muy wax dëgg bëriwul waaye fii nag wax na dëgg Diomaye moto président de la république ndax su matoon président de la république keroog ba mu ko waxee la koy dàq président Senghor dàq na un président du conseil économique social environnemental au début de l'indépendance pour moins que ça yéen xamu leen ma leen wax tur wi nag xam nga lan la Senghor président Senghor dafa defoon benn programme tuddee ko le décollage économique du Sénégal président conseil économique social booba di def discours ne c'est bien de décoller mais il faut penser à l'atterrissage c'est bien de décoller mais il faut penser à l'atterrissage Senghor ne ko man may wax décollage ngay tudd atterrissage dàq ko ca bis ba Diomaye Faye bu ma doon président de la République Ousmane Sonko nekk tout président de la République premier ministre Ibrahima Ndoye aussi bu fekkoon ne il était juste ne dafa may jàpp parce que damaa offensé Diomaye Faye Sonko moom lay jëkk a jàpp parce que Sonko li mu wax dafa garaaw Sonko constitution bu Sénégal la weddi parce que les dispositions qui donnent à Diomaye Faye une autorité ci constitution bi la nekk lenn dong la ko constitution bi sant mooy mu soppi ma jeeg wala mu soppi jànq jeeg ji waxambaane autorité bi fii kii moo ko jox Ousmane Sonko lui retire saa nee na amul autorité kon bu ñu amee ko ñu jàpp moom la ñu waroon a jàpp mais puisque Ibrahima Ndoye c'est un magistrat laxiste quand il s'agit de Pastef et punitif quand il s'agit de l'opposition moo tax jàpp ñu waaye ki ko war a dàq nag mooy Diomaye Faye parce que nag c'est la première fois depuis la première république créée au monde un premier ministre jàkkaarloo président la bi ne ko amuloo autorité mais li gën a garaaw ci discours boobu du amuloo autorité bi lim ne ko boo mënut jox ma boobu gën a garaaw parce qu'au Sénégal le président c'est le principe électif mooy jox président mooy jox def nit président de la république mooy def nit député mooy def nit conseil municipal wala conseil départemental kon Ousmane Sonko bu bëggee bas jox ko nekkatul par le principe électif parce que dans le principe électif pouvoir kenn du ko joxe bañ ñu joxe pouvoir moom a génne PDS en 2009 sama baay bu baax bi ma ko mujjee gis xaalis bari la ma may dig ma ñaari kër keroog la ma mujjee gis ba ma xuloog doom bi ndax man yaar yi moom réglé naa ko wóor na ma ne bis bu may dee kenn mënu ma caa tee dee ku dul suñu borom te daa cay dee sax ndax bis boobu laa war a dee muy sama bakkan bi dénk dama ko delloo yàlla ba mu jeex bi te mooy sama wërsëg bi dama ko delloo yàlla ba mu jeex booba laa noppalu du ma biddaa du ma bokkaale du ma takk téere du ma sangoog saafara bàyyi yàlla sa bopp te nag maa ngi koy sant gàtt ma ñuulu ma ñaaw ma ñii ñuul ñaaw gàtt nañ ma ko jéggal li may dem hôpital benn yoon laa ma sa hospitalisé kon maa ngi sant yàlla alors donc bi ñu ci rëbës bi ci toujours garde à vue bi
bi ñu téye ba nee ma dañ lay placer en garde à vue ñu yóbbu ma police su port foofu nag daam lu fa xew man bi may génn laa ko xam wax dëgg yàlla bon je savais que y a un peu de truc là parce que bon xam nga boo nekkee kaso nanguwuñu laa jox say lunettes correctives nanguwuñu laa jox livre boo lire si jaada gu ma julli sax nanguwuñu ma ko jox mais pour man yooyu garawul quoi xam nga man réglé naa yooyu bu yàgg alors bi may génnee ci suba gi di dem Rebeuss gis sama doom mu maam lu ma wax ne ma commissaire bi dafa doon wax devant ces policiers naan Moustapha Diakhaté ci cellule bi laa ko dugal dama nangu téléphone am ak kii pardon ay lunettes am dama ko empêché mu lire mu ne même garabu jabe kem bi asman bi dama koo nangu bu ngeen ko rappelé ba ma jëkkee dem police mooy yoon wu jëkk ba ba may bind damaa bind ne je vais à la cybercriminalité avec un immense plaisir avec l'espoir de retrouver des policiers de la République mais le commissaire de port il n'est pas un policier de la République c'est un voyou parce que lu mu doon maa ko mag moom bu xamee ne damaa feebar sama garabu feebar wul ko téye à la limite c'est un assassin mais puisque nag wolof Njaay def ne ku la matut nawle bu mu la mat noonu je lui laisse son indignité et m'occuper de l'essentiel ce n'est pas ça l'essentiel alors donc bi ma ñëwee bi ma yóbboo ca kaw ba audition bi nag moom benn question tontuwuma ci je crois que vous êtes au courant d'ailleurs bi ñu paree waa ji naa ma signé man ko lu may signé c'est question sëñ bi maa non président dimbali ma signé ma ko dir waaye sëñ bi yow tam man lan laay signé bu may signé lan laay signé man wax yow say question man tontuma la di la signé alors mu yóbbu ma ñoo dem toog fa wala toog lu yàgg am lu ngeen di wax nag yéen journaliste souvent la diw ma ngi ca kaaw ba le procureur va le recevoir le procureur ne reçoit personne dañuy toog ba 15 heures ñu dajaloo ñi nga xam ne dossier yi fa nekk yëpp ñu séddoo ko kenn ku ne jox la paquet ñu ñëw taxaw Moustapha Diakhaté nga ñëw vous êtes poursuivi pour offense au chef de l'État da nga koy weddi wala da nga koy dëgg nga ne ko weddi naa mun la yóbbu mandat de dépôt c'est-à-dire que le procureur li nga xam ne enquête de police bi ñu koy jox ak enquête de gendarmerie ci lay yem pour def le mandat de dépôt ça c'est de la paresse évidemment les gens me disent que way questionnaire yi ñoom ñoo koy def extra mais la moindre des choses mais wol nit ki nga toog nga ne ko léegi lii la lay topp qu'est-ce que vous en pensez et c'est pourquoi da ngay gis ñu yóbbu kaso mu am fa juróom-ñetti at pardon ñu relax parce que l'enquête au départ n'était pas bonne am na benn waay boo xam ne fekk na fa ñoo bokk nañ néeg ñaari guddi dañoo convoqué jabaram mu jël jabaram yóbbu ko police dugal ko ci biir bàyyi ko génn soxna si fexe ba dem ñu ne ko yaa ko dawloo yow naka la nit di yóbboo jabaram police nga ne ko yaa ko dawloo xanaa bu ko doon dawloo koy du ko indi et si le procureur bi mu demee flagrant délit dañ ko bàyyi loolu bu ko procureur déglu woon bis bi mu ko jëkkee woo mais da koy relaxé ci bis bi du dem du ñëw Rebeuss loolu yi la ñuy bañ ko wax nag ñu naan da ngay critiquer la magistrature alors donc bi ñu ma defee mandat de dépôt ñu yóbbu ma alors bi ñu may atte comme ci quoi ñu bari jigéen fekk na ko dama ne du ma tontu procureur du ma wax yow ci biir wax ji procureur juge bi nee na ma waaw monsieur Diakhaté il faut pas attaquer le procureur encore une fois je dis aux juges et à tous les magistrats du Sénégal c'est que les citoyens des Sénégalais li leen may sañ-sañu ñu critiquer président de la République critiquer gouvernement critiquer assemblée nationale ñu ngi ci constitution bi terewul benn Sénégalais mu critiquer un magistrat lan la citoyen war a def li Diomaye Faye defoon magistrat yi saaga leen li citoyen war a def mooy Ousmane Sonko li mu def bëkk démb taxer la Cour suprême de magistrat de corrompu li Sénégalais yi war a def mooy li Ousmane Sonko wax ne les membres du conseil constitutionnel c'est des délinquants à la loi mais un procureur partisan nga ne ko